mbokki internet yi comme niñ leen ko diggee woon rek tey ñu ngi fii ci Ndiassane ci waajal ngénte li nga xamante ni mooy am fii ci Ndiassane bu nu gàmmooti waawoon ba bis bi dellu si fii nag ñu taxaw defe naa kenn ku nekk dootoo ko laajte mooy résidence bi nga xam ni moom la état Macky Sall taxawoon fii ci Ndiassane pour xalif bi di fi dalal ay ganam muy résidence Cheikh Bou Mouhamed Kounta moo nekk nii tey foofu la ñu taxaw di waajal lépp nag ànd waajal gàmmu Ndiassane gi gis nga nit ñi ñu ngi ñëw ak di dugg ak a génn ñi ngay gis ñëpp ñuy dugg di génn préparation gàmmu gi rek ci la ñu nekk ak nu nu mën a def ba gàmmu gi gën a jaar ci yoon moo tax nit ñi di ñëw di waxtaan nun koy defee ñoom dañu nu daaw ba nu gàmmoo ba pare la ñu commencé di waajal gàmmu ren gi ba tey nag egsi nañu daanaka ci cëppaandaw ji ci gàmmu gi waaye ci ngénte loolu nga xam ne moom la xalif bi di amal muy am bis bi nga xam ne ci la ñuy gàmmu Tiwaawan ba bis bi del si kon fii mbokk yi kenn dootu leen ko wax fii mooy résidence Cheikh Bou Mouhamed Kounta liggéeykat yi gis nga liggéeykat yi ñu ngi nii waa Ndiassane ñu ngi noonu ñii ngi peinture ñii ngi defar ñii ngi yokk lépp loo xam ne jàpp nañ ne bu nu ko defee daal bis bi dina taaru ñu ngi koy def gis nga oto yooyu ngay gis ñuy dugg di génn di dugal ay matériel ci biir résidence bi yoo xamante ni taalibe yi ak gan ñi autorités yi dinañ ko mën a jëfandikoo lépp mi ngi ñu ngi koy waajal pour gan ñi daal dal waay boo xamante ne bu baax la. waaw sëñ bi ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay bu baax a baax. waaw yéen a ngi ci jàmm. sant nañu alhamdulilah. ñu fekk comité bi tey ñi nga xam ne ci bokk yor wàllu organisation gàmmu ngénte Ndiassane ñu fekk leen fii ci résidence bi ngeen taxaw ñu bëggoon xam rek lan moo waral seen taxawaay fii tey. waaw man maa ngi tudd Ba nekk vice secrétaire général exécutif bu CDS moom mooy comité développement sanitaire bu Ndiassane tey sunu taxawaay fii li ko waral bokk na ci wàccaay gàmmu gi mais tey dañu am gan bu mag muy le docteur Ibrahima Sy nekk ministre de la santé tey moom moo fi war a ñëw nekk sunu gan comme ñun ñu ci santé bi moom moo tax ñu taxaw ni di ko xaar daal pour teeru ko. ngeen di xaar Ibrahima Sy ministre de la santé mu war a ñëw fii ci Ndiassane tey lu ngeen jàpp ni ministre bi bu ñëwee fii tey war na ko mën a yokk doole gàmmu gi. waaw ministre bu fi ñëwee gannaaw visite bi muy def ci xalif bi ziar xalif bi waajuram saafonte ak kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo fi ne mais li gën a am solo rek ci visite am comme Ndiassane dëkk la boo xam ne dëkku diine la mu am benn centre de santé boo xam ne dafi ne nekk ñu defoon pose première pierre bi depuis ci régime ba le passé tey li ñuy gën a soxal mooy nu ñu fexe ba centre de santé boobu ñu eggali travaux yi ndax pose première pierre lañ fa defoon te ku xam Ndiassane ak dëkk bi dayoo bi mu am ak dëkk yi nga xam ne aussi ñoo ko wër vraiment war nañu am centre de santé boo xamante ni bu mucc ayib la centre de santé boo xamante ni askanu Ndiassane la askanu bi nga xam ne ñoo nekk ci commune de Chérif Lo ñëpp dinañ fi mën di faju si daal loolu bokk na ci doléance bi beneen yi aussi bokk na ci li nga xam ne moom mooy sunu hôpital bi nga xam ne tey moo fi nekk ñu ci jàppandi manqué na matériel aussi waaw manqué na matériel aussi yoo xamante ni vraiment bu ñëwee loolu ci doléance yi la bokk waaw. dañuy gis ni Sénégal mën nañu tabax ay hôpital mais en général équipe bi nga xam ne ñoo fa war a nekk di saytu malade yi dañuy xaw a manqué loolu ban jàngat nga ci am ak loo ci war a àgg ministre bi. waaw loolu moom daanaka booy xool daanaka fépp la Sénégal maanaam personnel médical bi dañuy manqué ci centre yëpp loolu moom luñ ci mën a wax rek mooy def demande ñu yokkal ñu ay personnel fii ba pare surtout personnel yi qualifié. waaw ñoo xamante ni qualifié nañ ci domaine yu bari daal loolu incha allah bokk na ci li nga xam ni population Ndiassane dañ koy demandé soxla nañ personnel boo xam daal personnel bu qualifié la ñi fi ne ay vraiment ay jàmbar la ñu mais soxla nañ ñu leen dimbale ndax Ndiassane comme li ñuy wax dëkku diine la te ku xam dëkk diine yi chaque année dañuy yokk population bi day yokk xam nga ak village yi nga xam ne tamit ay village environ la ba xoolee commune bi 53 villages la te la majeure partie fii la ñuy ñëw di faju si kon centre de santé boobu mérité na mu am équipement mérité na aussi mu am personnel boo xamante ne personnel bu doy la ba pare qualifié waaw. jërëjëf sëñ di lancer waale message aussi par rapport ak comme dañu nekk ci période nawet hivernage boo xoolee tey gàmm gi démb la médicament yi ñëw andi nañu benn enveloppe bu 12 millions
te ci enveloppe 12 millions 2 millions yi moom moo dem district pour en cas bu ñu amee ñoo xam dañ leen évacuer ñu dem Tivaouane 10 millions yi moom moo nekk fii ñuy lancé waale appel ci population bi képp koo xamante ni am nga loo xamante ni centre sa yaram dina am ay postes avancés yoo xamante ni da leen di def ci dëkk bi 11 postes avancés ku am loo santi sa yaram rek nga dem saytu sa yaram ndax 3 jours lépp gratuit la bu ñëwee suba la gàmm jour gàmm ak lendemain gàmm ndax comme dañoo toll ci période benn épidémie boo xamante ni ñëwagul Sénégal mais dañuy ñaan yàlla muccal ñu ci mu ngi ci dëkk yi nga xam ne tey langoog na Sénégal fu mel ne ay Mauritanie ak yeneen dëkk kon dañuy ñaan yàlla muccal ñu ci comme gàmm la nationalité yëpp a fii ñëw Mauritanie Mali ak yeneen dëkk kon da leen ñaax rek képp koo xamante ni am na loo yëg sa yaram rek nga xool centre santé bu la gën a jege wala poste avancé bu la gën a jege nga dem fa dem seetu sa yaram appel boobu lañ doon lancé. bëggoon naa fi am leeral tuuti poste santé poste avancé yi nga xam ne yéen a ngi koy def ci biir dëkk bi léeg-léeg nit ñëw mais nan koy accueillir daal du nekk loo xamante ni daf koy tax a décourager sax ñooñu tam war nga leen a am loo leen wax. waaw xam naa li comme personnel bi plus de 150 agents dinañ ñëw ñoo xamante ni day ñëw jàpp ci liggéey bi ñoom ñooy nekk ci poste avancé yi da leen ñaan rek comme gàmm la képp koo xamante ni ñëw na ànd ak jàngoroom vraiment ñu teeru ko accueil ko ci accueil bu jaar yoon daal ñun daal loolu la ñuy lancé di ko ñaan di ko wax ki nga xam ni moom moo jiite santé bi fii di docteur Camara nekk au niveau départemental docteur Camara vraiment mu ñaaxaat agent yi ci loolu daal ñu gën a yokk accueil bi ndax souvent population bi malade yi loolu la ñuy jàmbat ne duñu accueil bi daal vraiment tey boo demee Sénégal fépp loolu la ñuy wax ne hôpital yi accueil bi dafa des waaw dafa des kooku daal ñu ngi leen ci ñaax autorité yi vraiment ñu bàyyiloo agent yi xel ci loolu bu baax a baax. sëñ bi kàddu yi am na solo ñu ngi la dalaloon fii ci seen chaîne Best Net ak Al Azhar TV. waaw merci waaw yéen ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal suñu raq bi Lamine vraiment jàmbaar la doon koo xamante ni ci dëkk bi la nekk mais vraiment ku baax la. daal leen ñaanal rek Best TV yàlla yokk ko ba mu doon télé bu mag a mag daal jërëjëf.